commissaire bi ci boppam def na kéemtulaay kattan ngir rek waxtaan ak ñoom waaye mbir mi taga témbe. Sénégalais ngeen comme man. aw ma benn intérêt ci utiliser la force publique contre yéen. bu leen ma obligé ma def ko. bu ngeen ma obligé ma def ko je vais le faire. wax naa leen ngeen may ma xeex bi du xeexu doole. mu leen a xeex ak état. xeexu xel la. vous êtes des Sénégalais. vous avez droit à tous les avantages comme tous les Sénégalais. passez outre li ngeen def nii. ngeen utiliser yeneen formule. sinon police ngeen di amal affaire. dugub waaw mais nag. on va continuer. ma ne on va continuer. loolu benn étape la. mais c'est comme ça. C'est bon, les gars. bu jiw a jeexul wax voilà dimbali leen ma ci li ma leen wax bu ngeen ma ko mayee baax na bu ngeen ma ko mayee je serai obligé de changer et donc voilà dimbali leen ma ci yàlla ci fu sori nag ngay seen préfet muy waajal la mu naat ci bërëb bi ab diir rek lañu ci teg nderaan bi ne deret fas yéene tasaari bërëb bi waaye nag gaayat di éleveurs yeeg maraîchers yi ne du fi amee. préfet taxaw ci kanamu nderaan bi joxe ndigal maire bi taxaw ne faaw rek mu jaar ci koom waaye nag duñu ànd benn yoon ci dogal bi. maire. préfet taxaw nag mel ni ku jaaxle ci mbir mi borom tool yi booloo taxaw ci kanamu machine bi ne fi mu ne nii nag lenn lañ ci bañatul. négociation yi di wéy waaye mbir mi ne keng. fi mu ne nii nag jooy rek moo leen dese. mu ngi nii xool leen xool leen dama ñàkk dignement honnêtement. du ma ñàkk sama bopp fayda benn yoon. loolu la dara. duñ ko laal ay jigéen la ñu nekk fii di liggéey. li ñu nii mooy sama taaw ay jigéen rek la am xaw ma doom bu góor. inscription yaa ngi ñëw suñu concombre baa nga ne ñu war a récolter jaay inscrire suñuy doom amuñu njëriñ samay doom a ngi ne ay bon élève lañ école bu ñu jàngee jël pee ren ji seen inscription mi ngi ci loxo yàlla musuma ñaan doomu aadama dara ba seen bàyyi deewee 2004 ba ndëgg ni musuma tàllal nit loxo jën waa libaru suukar nit fekkuma fa sama suñu ñax ak suñu doole rek la ñuy dundee tey ji concombre baa nga ne salade baa ngi ci biir nee nañ fa kenn dugg ko kenn laa tey ñu nar koo yàq xaaral rek waxuma xaaral concombre baa ngi fa salade baa ngi xam nga loolu mënoon na ñoo may sax ñu récolté ko benn yañ fa def arrosé kaay yaag courant ba fa nekk ak teen yañ fa jéeg forage ba ëpp na 5 millions. opération yi di waaj a tàmbale takk der yi ngànnaayu ba 10 waaye nag préfet bu Guédiawaye ci bés bi dégg na lu ne. yow mais da ngaa arrogant quand même kilifa gu toll yow wool nit ñi nga waxtaan ak ñoom yow xam nañ la fi ñu la jox. gannaaw si nag nderaan bi départ wutali tool ya fas yéene tracé lépp la nga xamante ni fekk na ko foofee. machine bi di yàq ci waxtu woowee nag borom tool bi di gaawantu ngir rek witi la mu dese woon ci bërëb bii. commissaire ci boppam dem sax bay jàppale borom tool bi ndax na mu taaroo ak nañu ko nar a yàqee. fi mu ne nii taxaw sëngéem ak a naqalu rek moo leen dese. moom la may xeex guddi ak bëccëg ak wëy yi missionnaire yi yëpp génn fexe ba jëlee leen fi ma nekk fi di liggéey première année ma nekk ko fi bi may ñëw fi 30 ans laa am tey maa ngi ci sama 30 maa ngi sama 57 ans kon tooguma fi ak caaxaan nañ waxante dëgg jaaxle gu metti fan laa jëm après fan laa jëm juróom fukki at ak juróom ñaar
mais ana doole ji muy liggéeyati nan laay def léegi lu may xalaat génn dëkk bi wala ma jël mbënn mi wala ma dem agressé wala ma dem defi leneen ancien soldat la xam naa nu mu demee mën naa def close combat mën naa xeex te du ma ragal mën naa def na booy ni ñuy def te li koy indi mooy lii mbënd mi wala ñu agressé yi lii moo koy indi nit ki toog mën naa ñaata at ci béréb di liggéey di ñàq di jariñu nga ñëw fexe nag foqar ñett léegi loolu mooy que ne demal sàcc wala demal ci mbënd mi wala nga dem jaayi dorog